Ndiago di ko jàppale rek. bu ma limee damay jum di sant maire Awa Balla bu baax. macha allah waaw di encouragé waat sama adversaire bu baax a baax. di ko ñaanal tamit li nekk si kanamam tamit yàlla doon lu xam ay ndam quoi. waaw di wax ne tamit làmb nii la quoi. waaw ay xel lañ suñu liggéey la. tamit def na la tout quoi pour bëggal ay supporteram def na la tout pour bëggal waa ak dëkkuwaayam quoi. voilà tey yaakaar naa ne làmb yoo tamit bu doon bakkan moo fay def rek waaw doo ko fay bàyyi quoi pour maanaam ay supporteram ak dëkkuwaayam pour ñu am lu maanaam waaw lu leen neex quoi mais xam na yàlla moo dogalee nii waaw di ko ñaanal jàmm quoi di ñaanal ñëpp jàmm quoi di fil tamit Franc di encourager Ama quoi waaw di ñaanal ñëpp jàmm quoi mais alors balaa ñuy tëj noo leen gisee làmb naka làmb fan yi waaw làmb moom mooy lu ma la wax rek suñu liggéey la quoi nekk na loo xam ne tamit dugg na fi tamit mënatuñ see dellu ginnaaw waaw dañuy ñaan yàlla rek gaan muy avancer quoi yàlla dooli sutura quoi billaay làmb ngi dox. waaw léegi boo waxee lii rek di ko bàyyi lee. ok Lac Rose naka làmb mi ngi dox. waaw làmb moom mi ngi dox bu baax. neex na waaw làmb neex na bu combat yu bëree nii rek gars yi di bëre rek làmb day neex. waaw. macha allah. di ñaanal Cikiri tamit. waaw di ñaanal Cikiri tamit yàlla may. seen ñaari rakk yu bëre. macha allah ñoom ñaar tamit seen ñaari rakk ñooy bëre waat le 4 avril. alors làmb ak période bi ñu toll affaire banditisme bi mu ñu rax ko ci làmb. ku wax làmb tudd banditisme yéen les acteurs lan moo ci seen kàddu. Lac Rose. non loolu moom loolu bokkul sa làmb. te amul sa làmb ñu ngi koy tudd tamit sax mais amu si dañ ko siy tudd ni rek mais affaire banditisme amul sa làmb. gën gisul mbër ñëw sa làmb di def yëfu bandi. xam nga làmb daal defar lay def. defar na ko gars yi xool nuñ koy ñagee rek defar ko parce que ñiy jëriñu sa làmb dañu bëri. waaw. mais affaire banditisme moom amu ci. non amu ci. liis. waaw comme la affaire banditisme amul si làmb. waaw amaan tam làmb liggéey la suñu liggéey la quoi te bu ñun mbër ñu am ñu leneen lu dul làmb tey ji làmb jékki-jékki woon yem fi après luy métti si ñun lay jóge quoi. parce que bàyyi nañ lépp ndax làmb kon maanaam ñun duñ nangu nit duñ ko yàqal quoi. te suñu supporter maanaam tey jii lu mu la wax rek mënoon a Liss Ndiago laa bëgg. Liss Ndiago làmb nekk liggéeyam quoi mu war see teral ñu bëri. nga ñëw di ko yàqal làmb. kon làmb maanaam amul affaire banditisme quoi suñu liggéey la dañuy liggéey quoi. macha allah léegi nag balaa ngay dem ci sa tàggoo léegi nag sa xel nag fan yi xanaa am na ko si nekk parce que ñi ngi doon wax waxu Franc Sa Thiès am na combat moo Zarko Franc Eumeu Sène parce que Franc Eumeu la dëkk Ama jug taxaw ne maa ngi nii Franc dem ba rek Ama daan ko logiquement nag père fi mu toll nag Eumeu Sène Franc. non loolu moo am sax si mooy yoonu làmb xam nga bu njëkk mbër bu mag soo ko bëggee daan da ngay daan rakkam wala aide de camp am. nag am nga ci réponse bu soof boo xam ne bis boo ma ko répondre fii tey téléphone bi laa lay sànni. te li tax mu bëre ak Ama. parce que Ama moo ko laaj li tax Ama laaj ko. mooy c'est parce que dafa tàllal Eumeu Sène loxo. waaw mais ni mu ko tàllale neexul Ama. waaw neexul Eumeu Sène. waaw. amoon na ay coow yu ci am invité naa ko fii Alburax invité naa aussi Eumeu Sène yooyu ñu ngi ko waxee sama plateau mu amoon coow lu bari donc Ama aussi keroog bi mu corrigé Gris Bordeaux dafa toog ci plateau bi rek laaj la directement te pourtant Ama bu ko neexoon mu bañ jël Franc mais daf ko tàllal loxo parce que gisoon na ne mu ngi laaj Eumeu Sène te Eumeu mooy seen mag donc loolu léegi tëdd na boor tey je crois que amatul benn alibi wala benn wax boo xamante ne nii moo war a mën a tax parce que tey boo génnee ci dëkk bi ñëpp marché yeeg quai de pêche yeeg tefes yeeg bidon yëpp xam nga lu ñuy waxtaane Franc Eumeu Sène ñaari booy laa fekk ñu koy waxtaane waxal léegi gars yi alors boobu ak léegi xel mi ci ko mu nekk wala gars yi lu ñu waxagum. waaw barki démb sama manager su ma jumul fii la toog. nee na am na ay promoteurs yu ñu koy contacter comprendre nga man ci télé bi laa ko déggee moom mu koy wax quoi. déggante wu ñëw si nii comprendre nga mais peut-être boobu ba léegi amuñu woon temps toog xëy na dinañ toog dinañ ñu gën a expliquer dina toog ak staff bi tam waxtaan waaw mais ñun daal li ma la mënti wax daal ñun ay xale lañu. yoon boobu ñu nekkoon moo ñu ngi foofu ba léegi. ñu ngi suñuy entraînement nekk suñuy ginnaaw grand comprendre nga toog di xaar ndax làmb suñu métier la. te suñu liggéey la. aussi tamit kii maa ngi dégg nga koy poser benn question léegi muy ñi nga xam ne affaire wu dañuy woote affaire wu. banditisme di leen wax ni làmb tey boo xoolee maanaam tur yi muy fat ci dëkk bi bari na tey dëkk bi mën na am sax
yenn coow yi mais bu làmb amee rek da ngay gis lépp calmé waat. comme boog ñun làmb war nañu si gën a mën a jàppale. ñu jàppale ñu si bu baax a baax ndax làmb dafa am ñoo xam ne ay kilifa ñooy ñëw di seetaan làmb te ay góor ñoo ci nekk di ci liggéey képp kuy liggéey ci làmb moo man dama lay masaw. des fois nga dégg ci lu nekk nga jàqonte lu nekk. dafa métti. des fois da ngay gis koo xam ne téléphone am lay yor toog ci lu ko neex mu wax. bind la lu ko neex waaw te yow est-ce que yow mus nga jëriñ làmb benn affaire. mais làmb war nañu xoolaat ñu jéem ko sécuriser. da ngay gis nit jógee fële rek loo neex nga wax dafa yomb. dugg non pas ku ñëw dugg sax. non lu leer li ngay wax. waaw noonu la sax ku ñëw dugg. maanaam da ngay ñëw commencé wax ñaari moo olof. rek ñu naan kii xam na làmb. bu ko defee yow nga commencé génn di classe benn kii benn champion. benn Modou Lo wala benn Balla Gaye. maa ngi am na benn live bu ma gis quoi ci réseau yi. ñuy wax ak Gris Bordeaux. maa ngi am na ku doon def live quoi du ma bëgguma tudd ay tur ay détails la mais Gris Bordeaux champion waru ko même bu daanoo am nga xam ne war kenn mënul jël yenn kàddu yi di ko teg ci moom du yoon quoi ñu respecté xam ni champion la te fu mu jaar dafa métti dëgg la ba tey ñëw àgg fi mu àgg mais tey da ngay gis nit jóge fa rek jël sa téléphone commencé nga def live loo neex nga wax tamit wala suñu njiiti réew mi nañu dimbali ci loolu tey même bu dul làmb sax da ngay gis di yow koo xam ne yoonam new ci làmb nga gis di ko saaga. wala nga koy wan ne ko sudul noonu. ñu defaraat jikko yi defaraat toogin bi. xam nga. xam ne daal fii lépp loo warul lu dul yar rek. yaa ngi lor sa bopp. waaw maa ngi tuub ci kàddu gi wér a wér. macha allah am na. waaw Njawar maa ngi koy bëgg baax a baax. waaw ak déranger. waa gaale bi yëpp xam la ak booy yi toog sama koñ yëpp booy yi toog sama buntu gaale ma fi tàng ñàng bi yëpp. waaw bàyyi ma kenn quoi. léegi Franc. prochain adversaire. waaw mooy li ma la wax rek man moom damay liggéey xale laa damaa nekk ci làmb. man waa Parcelles Assainies laa fi bàyyi quoi. yow loo gisoon si Eumeu Sène ba dëkk ko bi nga koy dëkk. waaw mais boobu dañoo waroon nekk loo xam ne dañoo waroon bëre te bu ñu bëre woon defe naa combat boobu dara gënu koo neex mais comme moom nee na xaw ma du dama indiscipliné wala yooyu noonu. waaw. anyway quoi parce que moom rek du fi mbër. si. non mais non Franc non bul wax loolu combat boobu. moom c'est yow combat boo xam ne invité nga ko fii mu wax loolu n'est-ce pas. waaw mais loolu c'est derrière nous. mais moom moo ko wax wala waxu ko. damaa moo ko wax mais loolu je crois que maintenant c'est derrière nous. mais moom moo ko wax moom moo ne carrément du ñu bëre wala du ma lii dugg na fii. non mais loolu jeex na comme léegi jël nga frère am. daan man daal père. waaw sama waxu dem mooy sama waxu tey maa ngi ci làmb ji damay liggéey. liggéey laay def mais ku démarché sa combat ak Eumeu Sène di nga bëri. am naa ménagère am naa staff. yow personnellement laay laaj ndax di nga bëri ak Eumeu Sène ku démarché sa combat. man sama staff. mënuma leen jiital ba pare di rocceeku ci ginnaaw lu ñu ma wax loolu laa wax ñoom lu ñu wax loolu laa wax lu ñu waxul waxuma ko. ok man amoo décision quoi aw ma décision ñoom ñooy décider ma dem. ndax maa leen dénk sama bopp. super très bien. man maa leen dénk sama bopp. très bien ça. di ci nuyu nag président bi muy Mame Père Ba. di ko ñaanal yàlla bu baax yàlla defal ko jàmm. gis naa nu muy du ma wax sax man mais gis naa nu muy taxawoo mburu Parcelles yëpp. macha allah. aussi tam di nuyu famille Ba bu baax a baax mais keroog dama am koo xam ne dama bëgg a wax ci moom muy doomam Mansour Ba. Mansour. Modou. le promoteur. waaw promoteur lépp. xam nga Mansour dafa doon nit ku baax. dëgg la. Mansour dafa doon nit koo xam ne. xàmmewul kii yéen a dëkk wala kii fay la dëkk. macha allah ñëpp lay jàppale ñëpp lay yemale. dëgg la. ci lu ma xam ci Mansour laay wax. dëgg la waxuma pour bëgg lu ko neex wala soit. yow jaaroo nga doo waxal kenn yooyu waxal. mu ngi noonu comprendre nga. dama koy sant bu baax di ko gërëm. ndax sax sama combat te nit ku ne bésam la am sax sama combat damay ñëw ne ko Mansour lii mu ñëw jàpp ci. du ci xaar ma Samba du ci xaar ma Demba. day ñëw def ci lépp lu ko war comme Mansour dañu koy sant bu baax di ko gërëm. waaw di tamit